أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu ci baat yi nga xam ne suñu borom Mawlana subhanahu wa taala moo nu ko boole mu di nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu amaan mbégte ngir fas yéene seqaat ak yéen jataay bi ci niñ ko baaxoo amal ci at mu nekk ni ko Cheikh Abdourahmane waxe léegi waaye xataayu jamono tax ren ñu doxale ko nii waaye mu mel ne benn jataay rek su fekkee ne lañ ca mën a tënk lépp tënk nañ ko ci dana doy ndax weer wi moo baaxoo màggal boo demee fii ci dëkk bi béréb yëpp ña ngi ko fay taxawe ngir dundal weer wi ak xemmem teef gi ci Serigne Touba amoon ak bëgg gi ci Serigne Touba bëggoon waaye daa ko waajal ci anam yu nekk boo demee fii ci jumaay Touba dairatul muqaddimatul xidma ñu ngi ko fay taxawe muy fanweeri jataay bis bu ca nekk ñu tànn benn thème boo xam ne dana yitteel société bi ngir ñu waxtaane ca faram fàcce ko ak i boromi xam-xam waaye boo demee fee ca Daarul Muxti di Al Wafa moom itam di fanweeri jataay bis bu ca nekk ñu tànn benn tomb boo xam ne dana yitteel mbokki julli di ak taalibe yi ngir ñu mën caa fàttalante waaye boo demee fii ci jumaay Daarul Qudus nga gis ne dairatul wilaya ña ngi koy taxawee ci ñeenti ajjuma yi waaye boo demee fii ci Daarul Minan ak Kadiyatul Minan ñoom itam ña ngi koy taxawee di moom itam ñeenti ajjuma yi ñu ciy taxawee ay jataay ak ci dëkk bi yëpp mboolem ci jumaa yi ak ci jàkka yi ngir dundal bëggu-bëggu Serigne Touba ci biir weer wi pas-pas boobu nag Serigne Touba moo ñu ko jàngal waaye doonoon weer woo xam ne moom daf koo joxoon yitte ci anam yëpp kon tomb yooyu ñuy tasaare ak di ko waxtaane sunu jataay bii dañ koy tàbbal ci yooyu ngir fexe ba donte benn jataay la ñu génne ca dara waaye gannaaw ci loolu it ñu leen di dokkeel bu baax ci weer wu màgg wi nga xam ne ci la ñu tàbbi muy weer wu am solo di weer woo xam ne duñ dañ di wax mukk weer wu tedd la wu bëri yéen mànde la Serigne Touba Xaadimu Rasul daf koo teeru ci anam gu nekk ni ko yaa xayra dayfil ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi di ko teeru ci yëpp anam ngir xam wàccuwaay wi nga xam ne weeru koor daf ko am ndax weer la woo xam ne weeru njëggal la weer la woo xam ne weeru goreel la weer la woo xam ne weeru yërmande la te ñett yi damay wax ne benn jaam mënu ko ñàkk yërmande yàlla subhanahu wa taala ku ko ñàkk doo nekk ci ak dund sa it ci ay xat-xat da ngay nekk fan yi yàlla tuuti rek gis ngeen ne addina bépp kenn ku ci nekk sa fit dalut ngir yëngu-yëngu yi amoon ci addina kon yërmande yàlla benn jaam mënu ko ñàkk tey jii aw yow rek bu ne woon toog ko ci sa nopp ba ci sa bakkan nga fàttali ko suñu borom subhanahu wa taala kon yërmande yàlla benn jaam mënu koo ñàkk waaye njéggalug yàlla kenn mënu koo ñàkk ndax ab jaam lu mu mat dana xam digganteem ak boromam te ñi gën a jege suñu borom subhanahu wa taala dan daa bàyyi xel loola Cheikh Saliou Mbacké yàlla dolli ngërëmam ak njéggalam toog na ba mu yàgg mu wax ci écran bay jooy tuur ay xéewam ne nañ ma sàkkul njéggalu suñu borom subhanahu wa taala te kenn ku ne xam ne Serigne Saliou fi mu toll ci ragal yàlla kenn ku ne xam ne Serigne Saliou fi mu toll ci yërmande waaye kenn ku ne xam ne Serigne Saliou fi mu toll digg ak boromam muy tuur ay xéewal ne nañ ko jéggalu yàlla kon xam na sañ suñu borom bi subhanahu wa taala kon jéggalu yàlla kenn mënu koo ñàkk waaye it mbokk yi li ñëpp di ragal nga xam ne suñu dund yëpp suñuy góorgóorlu moo tax muy sawara day waral goreel ca sawara te kenn mënu ca ñàkk sawaras addina si takkandeer la ca sawaras suñu borom sa subhanahu wa taala te dama jëlalaale rek mu laal la waaye ab sëb buñ ko taalee nga romb ca rek gis nga tàngoor wi ni muy mel ci yow kon sawara suñu borom waxaale wuñ woowee comme nag xam nañ ne ñun jaam yi kenn mënu cee ñàkk loola te yàlla bind ñu
ngir ñu jaamu ko suñu yitt ak suñu yëngatu yépp nag war dañ koo jëmale ca lay tax ñu fàttale ko suñu borom subhanahu wa taala kon moo tax thème bi dañ koy jëmale ci solo koor waaye ñambaas ca nag ci fàttali bu baax a baax mbooloo moo xam ne dañuy ànd di liggéey li ci yàq yu bëree bëri la waaye danañ ci tënk yenn ngir xataayu jotaay bi ndax waxtu koor dafa gàtt te it liñ bëgg a tënk lépp mën na am dafa xaaj kon bu njëkkee ci solo si nga xam ne weer wi am na ko tëje nag ci mbooloo moo xam ne dañuy ànd di liggéey te yàlla tax melokaan wi nga xam ne moom lañ war a mel rawatina ñañu teg ca bopp mbooloo ma ngir doxalin war a doxale ca mbooloo ma ndax loolu buñ ko jàngatee mën nañ caa déggewaale sax ba ci njiitu réew ndax njiit loo xam ne dafa am matadi léeg-léeg dafay feeñ ci biir mbooloo kon loolu lépp day tomb yoo xam ne luñ war a faram fàcce la mbokk yi koor dafa doon loo xam ne weer wu ne at mu ne benn yoon la ciy ñëw ci benn weer fukki weer ak benn ñu ne la lekkal loola soob ci dagan naanal loola neex ci dagan ba benn weer suñu borom settee ko ca ne la bëccëg yi nag dee ko bañ a lekk dee ko bañ a naan dee ko bañ a jaxasoo ci wàllu ba neex ngir lan ngir jaamu ma ca waaye bu guddigee liñ la teel woon lépp mën nga koo jëfandikuwaat koor it day farata ci bépp jullit boo xam ne yi war a gaar-gaaru la suñu borom subhanahu wa taala mënu ko digal te it kes lay la mooy alquranu karim ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon loolu mooy texte bi ci alquranu karim dékkwut ne alquran boo xasee ne dara nangam rek kon loolu tekkwut ci ne farata ndax waxe yàlla la ñëpp ci dëppoo kon koor farata la waaye boo demee ci xadis boobu nga xam ne muttafaqun alayhi la ñëpp ci dëppoo bunniya ala al islaamu amsa shahadata an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salati wa itaa zakati lam ca teg mooy dégg nga wa sawmi ramadan kon sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor farata la ginnaaw bi ko alquran saxalee sunu borom daf nañu digal naa leen ngeen woor comme na ma digalee ña leen jiitu woon ñu woor waaye lañ cay bëgg a jëlee mooy ak ragal yàlla googu nag ñu taxaw ci tuuti lu mat a bàyyi xel la ndax nit ki boo ragalee borom subhanahu wa taala te koor dañ ko ci gis mën nga wéet ak lekk cib neeg mu leew la doom mu kenn gisu la ci saaxir yàlla képp la gis subhanahu wa taala ndax moom du nelaw yàlla mooma la gis te it du koy nettali du koy wax ndax sutura ci suñ borom la fekk baax nga wéet ak ndox mu sedd ginnaaw tusbaar wala boog ñam wu neex ginnaaw tusbaar te leer na la xiif nga aajowoo nga ko yittewoo nga ko waaye nga bàyyi ko ngir lan ngir jëm yàlla kon loolu mooy ragal yàlla te léeg-léeg day mel ne yu mel noonu bànneex da ciy laxasu ndax xam ngeen seytaane dañ koy jéng sànni bu weeru koor duggee léeg-léeg booy jàpp bëccëg gi da ngay gis ne ndox mi nam daa tàngee du ko tàngee day sedd guy su ko defee nag loolee mu leer na le tey ji mën ngaa wét naan waaye nga ragal suñu borom subhanahu wa taala kon da ngay gis ne koor dëgg ragal yàlla moo ci laqatu te it nag nit ki loolu képp mooy tax mu jege borom subhanahu wa taala su ragalee yàlla lépp lu mu bëgg rek loolu daf koy daat yomb moo tax suñu borom subhanahu wa taala waxoon ni ci biir alxuraan maanaam doom alal waaye mboolem mbir yu baax yépp liy jariñ nit ki rek mooy ragal yàlla ku la mën a jur foo mën a bokk ak lu mu mën a doon waaye la ñuy xoole ci nit ne ku baax la rek mooy ragal suñu borom subhanahu wa taala kon ragal yàlla mooy li nga xam ne moom la ñuy sant moom la ñuy xool ci nit ki kon nit ki war na bàyyi xel bu baax a baax ragal yàlla te it ñu gis ko ci biir koor te jamono yi ñu toll ñu gis ne ragal yàlla dafa manqué ci anam yépp boo demee ci fi ñu gën a yaakaaree ci léeg-léeg ci kilifa yi da nga ci gis ne ragal yàlla dafay manqué nga gis ci ñiy liggéey moo xam ma ñu jéggalu ba ñu tudd benn métier mën nga dem menuisier mën nga dem maçon mën nga dem tailleur ak yi ci aju yàpp léeg-léeg da ngay jox sa nit sab liggéey bi nga ko joxee sab liggéey di ko liggéeylu ngeen waxante ba dégg ci pire nangam mu ne la bis nangam sab liggéey dana noppi te bis nangam boobu am naa mu lay wax tàmbaleegul liggéey ba léeg-léeg bu dee menuisier mën na la porté di léegi monté ci des te mën naa am sax boo demee jëndagul bant ya kon da ngay gis ne loolu ragal yàlla daf ko lëlut bu dee tailleur léeg-léeg da ngay gis mu ne la tiise ba dagg naa ko te ba nga ko joxee mbuus gam ko def tekkeegu ko kon loolu lépp lañ ca mën a dégg mooy
ragal yàlla dafay des. kon ragal yàlla jaam bi war na ko jiital ci lépp lu muy def. kii jaay war na caa jiital ragal yàlla, kii jënd war na caa jiital ragal yàlla, ministre bi war naa jiital ragal yàlla, waaye sëriñ daara bi war naa jiital ragal yàlla. mboolem kenn ku ca nekk war naa bàyyi xel ragal yàlla ci jëpp anam. lan mooy tax mu bàyyi ragal yàlla mooy xam ne yàlla mii li ngay kàddu gii ngay joxe, kàddu gii ngay wax dara ump ci suñu borom subhanahu wa taala. léeg-léeg nga gis ko ci waajur yi, léeg-léeg nga gis ko ci kilifa yi. nit woote ci sab téléphone nga ne ko maa ngi ngeen war a dajee birab sàngam maa ngi nii ci jumaa ji te génne goo sa kër. loolu yaa ngi koy fet yaa ngi koy xeeb waaye aw fen la te bu bàyyi woon xel ne borom beng lay seen borom beng lay gis ragal yàlla googu da nga sàmmanteeg moom ba doo wax kàddu yoo xam ne deesu ko gis. kon moo tax ci biir koor lañ tey gis ne ragal yàlla lu am solo la. moo tax ma wax ne alquran tënk na ne koor farata la waaye lañ ca mën a dégg mooy ragal yàlla googu te it moom la suñu borom wax ne loolu lañ ca mën a jëlee. kon ki woor ba génn ci koor moo xam mbicca moom war a yore war naa bàyyi xel ragal yàlla googu mu doon jàng ci koor su génnee ci biir koor ga mu jëfandikoo ragal yàlla googu. xadis it saxal ne koor farata la kon alquran saxal na ko, xadis saxal ko, waaye borom xam-xam yépp maa si dëpp ci ne koor farata la. kon nag ki amul benn ngant ci ngant yi ñuy bëgg a lim kooku koor daf ko war. koor lii tax daa am ñaari sart ni ñu koy fàttalee lii tax mu war ak lii tax mu wér. war ak wér nag bokkuñu. koor gi lii tax mu war la ba ci njëkk mooy nga doon ab julit. ku doon ab julit suñ borom sakku la maanaam sartu la nga woor. ginnaaw ba nga joolee ab julit weer yépp li ñuy baax weeru koor rek lañ santaane nga woor. kon ngay tabbi ci weeru koor. kon ba ci njëkk mooy nga doon ab julit te tabbi ci weeru koor. waaye it mucc ci mboolem sikk yi muy tawati yaram joo xam ne sariya dàq la maanaam ku tawat yooyu ci nga bañ a woor. waaye it jàpp mu kàllaf bu dee gone it koor wëru ko su ko defee nag baa mu man ko def ko ngir bëgg tuyaaba des na ko ca bàyyi waaye gone koor wëru ko. kon ñi koor war mooy ki nga xam ne ab julit la waaye ki koor war mooy nga dugg ci biir ramadan. loo bëgg a woor soo dugg ci ramadan loolu lu mu baax des ko tudde farata naafila lay doon waaye war a gut mi ngi waree ci biir ramadan. waaye gone it bu wooree dee su ko ne koor ga baaxut waaye moom itam du farata ci moom. mag mu àgg ci yenn at yi nga xam ne mënutu ko kooka it koor waru ko waaye am na luñ ko sant ngir mu def ko muy lele ci wàllu ñam. waaye it jigéen ji nga xam ne dafa toll ab diggante te ragal ne lii mu àndal su wooree mën na caa jële ak loru kooka it koor wàcc na waaye moom bu jàllee dafay fay waaye it fay képp lay def dara du ko ca war. waaye ki nga xam ne day nàmpal te it ragal ne li muy nàmpal mën naa am su fekkee ne dafa woor ci bëccëg gi soo ma li muy nàmpal war a jël dafay des wala boog mu loru kooku moom itam wàccee nañ ko mu ngir mu bañ a woor. waaye nag moom bu dee fay day wute ak ñii moom itam day lele bis bu ñu fay dafay boole waale muddu lele kon ñii koor waru leen. ki ci des it mooy jigéen joo xam ne dafa ami ngànt kooku it koor waru ko moo xam ngàntal nifaas la moo xam ngàntal xaydi la. su dee nifaas mooy dereti wasin ki am doom kooka dafay am ñaare bu fekkee ne ci Sha'ban la ko def muy weer wi ñu génn mën naa am boo métuut la des ca weeru koor yëpp du ko mën a woor ndax bu dee deret nifaas mooy gën a yàgg. léeg-léeg nag docteur yi am jumtukaay yum lay jox ngir mu teel a dagg loola nag su daggee day jàpp ne kon dagg na rek da ngay dati woor bu fekkee ne nampal bi munu la tee woor waaye fii dara ji daggut moom doo woor. ak li ñuy tuddee dereti nifaas dereti xaydi te mooy mbërëg nga xam ne weer wu ci nekk mën naa gaar nit ki loolu it su ko jigéen gisee moom itam duñ ko sartal mu woor. kon yii képp koo xam ne garu la woor war na la. ki ci des it mooy kuy tukki ki nga xam ne tukki bi muy tukki dagan na kooka it mën naa bañ a woor ngir tukki ba muy tukki mën naa bañ a woor bu fekkee tukki bu dagan la. léegi rek yooyu ñu la may nga jëfandikoo ko dara nekku ca su fekkee ne tukki ba mat na doxu wàññi ba tey sartal nañ la bu la neexee nga dog sa koor. kon yii mooy tax koor gi war doomu aadama bi. yii tax mu wér nag muy bàyyi lekk ci bëccëgu weeru koor ba jant so, bàyyi naan ci bëccëgu weeru koor ba ci jant so, bàyyi ab jaxasoo ci bëccëgu weeru koor ba jant so. kon ñett yi su dajee ci nit ki mën nañu ne kooram wér na mooy bu bàyyi lekk bàyyi naan ci yiñ ko tere ak jëfandikoo lépp luñ ko tere mu bàyyi ko ci bëccëg bi dañuy wax ne kon koor gi wér na ginnaaw jullit la
yiñ waxoon ci sàtt yi njëkk yi def na ko kon kooko ak kooram dañuy daati askan la kon koor gi moom daat nay wér. léegi nag suñu borom subhanahu wa taala moo ci des ndax jaam li ko war mooy mu jëfandikoo la ko war li ci des nag mu bàyyeeg boromam subhanahu wa taala kon yii bu dajee ci koor wér na. koor it am ay farata am ay sunna ci niñ ko baaxoo di leeralee ay farataam génnut ñaari bokk ay farati koor génnut ñaari bi ci njëkk mooy anniyatu mooy yéene woor weeru koor bi ramadan feeñee yéene ju njëkk soo yéenee woor weer wépp daat nay doy su fekkee ne amu ca benn ngànt ba dog benn yéene ja doy na ci weer wépp su la neexet man ngay guddi gooy tëdd ngay yee salaat yéene jooja ba leen ñaareel mooy dégg nga fegu ci lépp lu yàq koor lépp loo xam ne boo ko toppee mu yàq sa koor ci bëccëg weer koor moom dañ la koy tere lu yaatoo yaatu la luñ mën a dégg nga boole yu bare bari bu dee sunnaam it ñett la muy gaaw a ndokk yéex a xëdd fekk saw làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne du ñu tere la ci biir weeru koor wi bëccëg gi ak guddi gi yëpp ndax dañuy yëg ne koor du guddi kepp maanaam lekk ak naan lañ la tere ci bëccëg gi waaye weer yëpp nag dañoo bëgg nga dundal ko ci ay jaamu yàlla waaye nga dundal ko ci ay naafilaat rawatina ci fan yi ñu toll nga xam ne mi ngi xooj ci jëm ci jeex nga xam ne fan yii ñu toll buñ demee ba ca fukk yi mujj ya gars yi yàlla yi dañ daa futteeku nag fexe nag li des ci weer yëpp xamuñ ñu déwén dañ leen fekk wala du leen fekk ñu màngoo ko ci ay jaamu yàlla màngoo ko ci ay naafilaat waaye màngoo ko ci jàngal xuraan ak jàng xasiida loolu it jàmm bu ci nekk war na cee fabablu bu baax a baax kemtulaay kàttanam su ko defee koor ngëneel yi ko yàlla baaxee day tax jaam bi bu ci duggee da ciy tàggatu ci bu génnee ngir mu ragal yàlla gi mu doon jaamu ragal yàlla gi mu bëggoon mu mën a continuer te wax naa ko léegi mboolem gis nga lekk bëccëg ni mu neexee gis nga naan bëccëg ni mu neexee waaye lépp nga xam ne am na ku la ko tere nga bàyyi ko kon nag yeneen yi ci des nga xam ne du sa bind kon loola lu mat a bàyyi loola bàyyi gi lu yomb lay doon li tax mooy léeg-léeg doomu aadama di jëf loo xam ne danaan mënuma koo bàyyi bëgg naa ko bàyyi waaye mënuma ko bàyyi bu yàgg rek am na benn waaye boo xam ne nee na moom daal li ñuy jëfandikoo muy wàllu cigarette bëgg na ko bàyyi waaye mënu koo bàyyi kooko bu fekkee ne ñëw na ci biir weeru koor bàyyi cigarette mu gis ne weer wépp laalu ko ci da ngay gis ne bu génnee ci weeru koor su continuer na sabab la woon mën na ko def da ngay gis koo xam ne léeg-léeg naan man daal lekk naan café bu dee ñun ñi sama classe gi nga xam ne dinaan café ngoon mënuñu koo ñàkk maanaam ginnaaw takkusaan ndax buñ ko doon suñ bopp day metti waaye dañuy gis ne bu weeru koor ñëwee duñ ko yëgal suñu yaram ñaari fan ñett dootuñu bàyyi xel ne ndeke man naanuma café kon loolu la nga ci mën a déggee loolu suñ borom tere jàmm bi war na koo mën a bàyyi comme lii la daganoon nga di ko def fukki weer ak benn ba benn weer ñu bàyyi loola ko loola da ngay jàngatee ci yene kon ndekete yooyu li yàlla tere lépp lañ mën a bàyyi rawatina li nga xam ne du sa bind kon li lu nekk rek caaxaan yuñ nekk mbokk yi ñoo ko yóbbu suñu bopp caaxaan yuñ nekk dañoo neex luñ ne diñ koo munta bàyyi dañoo neex waaye kenn ku ci nekk li nga bëgg a bàyyi mu neex la mu naqari la soo ci góorgóorloo bàyyi ko xam ngeen ne dank bëccëg moom gars yi moom bàyyi la leen ko lu jafe ku toon suñu borom boo ko bàyyi loo gars yi moom da nga gis ay yat yu bëree bëri waaye gis nga ne kenn defatu ca xelam ndax lan moo tax muy yàlla suñu borom Mawlana subhanahu wa taala moo santaane ne nan ko jaamu nan bàyyi lekk bëccëg tey lekk guddi loolee nag la nga ciy dégg yàlla moomu di wax lii moo la tere fen yàlla moomu moo la tere jëw yàlla moomu moo la tere rambaaj kon liñ jafe-jafe yooyu warees na ko bàyyi ñaar yi nag moo ci gën a tasaaroo ci réew mépp wala boog mën nañ ci àddina bépp te it ñu bàyyi xel lu jafe-jafe la ñaar yi ñoo ci gën a tasaaroo te muy jëw ak fen te daa bokk ci bàkkaar yu mag yi jëw ak fen nag mucc ci lu jafe-jafe la waaye moo tax buñ duggee ci weeru koor war nañ caa tàggatu bu baax ba buñ ca génnee man ko wattandiku ndax jëw Serigne Touba dafa waxoon ne jëw ab julit moo gën a bon lekk meddu mbaam te xam ngeen ne mbokk yi am mbaam dama jëlalaale meddam waaye yow mi nga xam ne gis nga sa bët ñu rendi ko moo nga teg ne lii mbaam la ñu misbil la ko ba mu jaar yoon buñ la ko taajalee sa xel du ko xalaat mukk di ko lekk waaye jëw ab jullit nag sëriñ bi nee na moo gën a bon lekk mbeddu mbaam te boo demee ci borom kër yi boo demee ci jigéen ñi soo demee ci góor yi soo demee ci kilifa yi da ngay gis ne jëw day tasaaroo fépp mucc ci lu jafe-jafe léeg-léeg nga gis ko wax ba noppi ne maa ngi jéggalu kat waaye jéggalu gi daa jiit maanaam jéggalu gi daa jiitu jëf ji bi mu daanoo rek ci lañ koy bind
jëf ji bi mu daanoo ci ngi bind léeg-léeg ku mel ne sax maa ngi jéggalu kat waaye saa yi mbubbam mii miin na Tuuba dégg nga maa ngi jéggalu kat waaye saa yi mbubbam mii miin na Tuuba te it loolu jëw bu màgg la soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn waay bu ñëw ci kër gi di seet alayhi salaatu wasalaam fekk mu nekk ci biir waaye dafa sol mbubb moo xam ne mbicc mi dafa gudd mbicc mooy lii nii di lang ci kaali gi mooy mbicc mu ne waa ji de maanaam mbubbam mi mbicc mi gudd na maanaam mbicc mbubbam mi gudd na alayhi salaatu wasalaam génn jàpp ci dox ni xoj ko ne ko xëy ii loojul ta wàccu soxna si daati looju bi mu loojo wàccu lumbu deret wu ñuul kukku alayhi salaatu wasalaam daati ne ko giij naa ci suñu borom ci màggu suñu borom mi nga xam ne moo yor sama bakkan lumbu deret bi bu jàlloon kenn mun laa tee tàbbi sawara waaye ak li ngay askanoo ci man kon ne da ngay yëg ne ku la mën a jur ku mën a doon sa borom kër ku mën a doon sa baay boo jaarut ci aw yoon suñu borom yóbbu la sawara sallallahu alayhi wa sallam soxnaam la te bi mu ko xoojee moccu bi mu génnee lumbu dara bi dana ko giñ naa ci màggu yàlla lii bu jàlloon kenn mun laa tee dem sawara te sama kalaas gi dañuy xëy li ñuy jëw ci sonna bi kenn mënu koo takk te kenn kii benn jëw rek la jëw yonent bi ne ko bu jàlloon kenn mun laa te tàbbi sawara ba noppi nag lu wax ñu ne sëriñ bi te sëriñ bi fi mu nekkoon mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon kalaas gu bëri li leen lor mooy dañuy réer nag te yëg ne réer maanaam réer ba noppi yëgoo ne da ngaa réer lu mat a bàyyi xel la ndax soo ko defee da ngay toog jëw ba doyal ñëw toog ne ak sa sëriñ bi baax na sëriñ bi moo ñuy ràmm sëriñ bi balaa ràmm kenn lim santaane woon bëgg ñëpp jaar ci da nga cay jaar ndax moom mii su ko neexoon toog ndax laataa muy dem ci géej gi am na lim bëgg am digganteem ak boromam waaye dafa jaaroon ci sharia ju leer nañ waaye képp kum yar ca loolu la jaarale yar boo xam ne yaru lislaam la yar boo xam ne yaru taalibe la kenn ku ca nekk sàmmonte ak loola ba keroog ngay jot sa ngërëm ci Serigne Touba moo tax ma ni jëw googu nag lu mat a bàyyi xel la ñu di ko sóoraale bu baax a baax fexe ba tàggatu ci biir weer koor wi ba buñ ca génne mën caa mucc beneen xistaa ngi ni boo xam ne waa ji dafa njaaloo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko man de yaa xayra rasul yow nga yenent dégg nga wallahi xat halaktu dama alku yenent bi ne ko lima lan moo la alak mu ne ko man kat dama njaaloo waaye njaalo gi ma njaalo maa ko tay te it sengawu naa sengawu mooy koo xam ne am na soxna ba joteeg moom jote gu wér nga xam ne kooko dara ubbatu ko ci mu ne ko nag kon dama sengawu te maa ko tay yenent bi alayhi salaam ne ko demal nga woo nit ñi ñu jam la ay xeer ba nga faatu moom itam mu dégg ndigal dem woote ñu jël ay xeer di ko sànni ba mu faatu yonent bi alayhi salaatu salaam digle ne kon kooka bàkkaaram wàcc na ko waaye bi loolu jàllee yonent bi alayhi salaatu salaam di doxantu bi mu doxantu gis ñenn ñaar ñu jillante xamuñu it ki ñu jillanteel mooy kan fekk ñu ngi jillanteeg sallallahu alayhi wa sallam bu doon suñ jamono ji dañ naan niñ koy waxee rek ñaari soxna dégg nga ndax dégg nga wala boog góor ak jigéen ndax ñëppay jëw góor duñ féetale góor bàyyi jigéen man ne ni ñaar di jillante ñu naan moom kat dafa ñàkk fulla yow def nga sa loolu wee nga ba noppi te nga woon a noppi rek waaye di jaay ngóora naan dama sengo di jaay ak dëggu waaye ray nañ ko de dégg nga di wax ba daj benn mbaam moo xam ne dafa faatu ci yoon wi ba medd alayhi salaatu salaam joxlante ñoom ba ak si ñoom ne na yaa zaani yéen ñi la ñaar kulla bi lekk leen mi le meddu mbaam ne leen lekk leen mi le meddu mbaam kon loolu lañ cey dégg mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon day dëpp wax yonent bi alayhi salaatu salaam mooy jëm aw julit moo lekk meddu mbaam ñooyam daal leen cee tegal ne leen maa ngi waat ci màggug borom bi subhanahu wa taala waa jooju ngeen di jëw maa ngi gis muy diri ay mbalaanam ci aljanna ndax lan dafa def li yàlla santaane kon santaane bi yàlla boo ko defee lu bàkkaar rëy yàlla mën day woyof tooy yi ceew waaye nag ñun dañuy nekk ci bàkkaar te duñ yëg ne ñu ngi ci bàkkaar fi mu toll ñu bari toog ba ne yàlla maa ngi jéggalu jëw sàngam bi ma jëw duñ ko def te jéggalu daa bokk ci sarti jéggalu bàkkaar ba nga def nga tudd bàkkaar booba waaye néewaa na nga gis ku ne yàlla bàkkaar bi ma jëw diw maa ngi ko jéggalu lu néew a kon loolu lu mat a bàyyi xel la te it lu mat a sóoraale la te it lu mat a jiir suñu dund la bu dee waxtu wi sax da ngay gis ne am na ñoo xam dañuy woor sax waaye danañ fexe buñ lekk bëccëg gi duñ naan waaye jëw moom kenn mënu leen ko tere jëw moom kenn mënu leen ko tere te wendoo woor xiif ak mar dafa métti ba noppi nga dogu joxe sa koor lu mat a bàyyi xel la sëriñ bi it dafa waxoon ne bu leen jàpp ne bàkkaaru jëw day yagoo ci ñi ko wax képp déedéet képp koo xam ne fañ toog di jëw man nga faa jóge ngay dégg jëw ba su boobaa bàkkaar booba ca ngay bokkaale am maa nag su fekkee ne da nga duggalee moom oto mun a wàcc te sa waxtu wàcc jotut
wala da ngaa bokk ak moom bool booy jëfandikoo moo xam lekk la wala naan te mënoo jug te sa waxtu jug jotut su boobaa loolu dañuy jàpp ne daru ya ngant la dañ la koy jéggal waaye nag su fekkee ne garam place rek nga toog ñu jëw nga bokkaaleeg moom jëw ba rawatina la ñuy wax neex la su booba bàkkaar ba suñ leen bindalee benn bindal la benn suñ leen bindalee fukk bindal la fukk kon nañu fexe ba wattandiku jëw beneen bi ci topp muy tooñ nag dafa am ci ñaari ne ko Sëriñ Tuubaa santaane woon boo defee ñu ñëwit ci wax lu du dëgg ndax yii day yoo xam ne yuñ seetlu la ci société bi mu tasaaroo lool te it kenn ku ne war koo bàyyi xel bu baax a baax rawatina ci weer wi ñu nekk ndax woor ba noppi tooñ loole da mel ne da ngaa jëf-jëf ju baax ba noppi lem ba mu njëkk nga sànni Sëriñ Tuubaa nee na ñaari façon tooñ moo am du mal madalimu atat qismayni amwalan wa ixradan bi xayri mayni nee na tooñ ñaari façon tooñaange la tooñ ci alal tooñ ci der tooñ ci alal nag wax na ay jumtuwaay yi ñu koy delloo comme lu mu garaaw lu mu dansé moo tane ndax moom man nga caa am delluwaay fal yurdidil amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil irtiyaab yi mais su fekkee da ngaa tooñ nit ki ci alalam mi ngi dund waaxul ba àgg ne ko diw kat sa alal ji maa ko tëyandi woon te it ñu koy gis lu bëree bëri léeg-léeg nit waaye waajuram faatu bàyyi ko alal ju bëri ay dijaayam wala ay mbokkam sax alal ja lekk loolu lu ko gën a aram amut wala boog nit ñu boole leen lu xaalis nga def say tappale ba jëfandikoo alal ja tooñ ci alal la wala boog nit ñu boole leen alal nga def say pexe ba lekk ko te nit ñi alal lu ne da leen ko jar te it boo xoolee yaar yi ma wax lépp yi ko yóbbu rek mooy bëgg alal suñu xasee bëgg alal nag te seetuñu yàlla su boobaa lu ne mën nañ ko jëfandikoo loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax sëriñ bi ne fekkee ne da ngaa tooñ nit alal mi ngi dund waaxul ba àgg ne ko diw kat sa alal nangam ji ci façon ba nga ko tooñee maa ko jëloon ci anam nangam jéggalu ko delloo ko alalam ja mooy fal yurdi lil amwaali lil arbaabi in wujudu dahra bil irtiyaab su fekkee mi ngi ci jamono mi ngi dund su fekkee it moom mi nga lekkoon alalam ja fekk nga mu faatu am na ñuñ la wax ne la jox leen ko muy ñu koy dont xam nga ab néew bu fi bàyyi ko su fekkee ne borom kër gu bàyyeeku ay doomam ak soxnaam ñu seq alalam ja su fekkee ne bàyyi dafa ñooja su fa bàyyiwut ay doom ak soxna su fa bàyyi ay sët ñoo seq alal ja su fa bàyyee ay mbokk ñoo seq alal ja te mbokk mooy ku mbokkal day ak baay wala ku mbokkal baay yaatu na miraas moom ñu baree bari mën nañoo bokk ci alal ji bu fekkee ne ñii ma wax nekkuñu fa ndax lu yaatoo yaatu la su boobaa nag ñooñee di donn alal ji mooy ay doomam ay soxnaam ña moom alal ja ñooña lay waxu delloo leen alal ja ne leen seen alal yi baay ji kat wala seen alal yi nday ji kat maa ko lekkoon ci ay tappale kap jéggalu suñ borom jéggalul yàlla néew ba jël alal ja som ba nam tolloon mu delloo ko way doon ya kon tooñ ci alal wax na la ñaari anam yoo xam ne lu mu garaaw mën nga ko ci delloo bi leen ñetteel mooy bu fekkee ne way doon yi xamoo ca kenn ci ñi doon alal ji nee na nga sarxe alal ji yéene borom yool bi te sàkkul ko njéggal suñu borom subhanahu wa taala kon ñett ngi nii yoo xam ne soo tooñee nit ci alal lu mu yàgg-yàgg su la yàlla nare dimbale mën ngaa jaar ci yoon wi ngir sabab ko ngir delloo beneen bi ci des nag mooy tooñ ci der te muy lu garaaw lool te mbokk it bokk ci waaye fan lool te it jumtuwaay yii ñu yor léegi da nga ci gis koo xam ne day tooñ nit léegi addina bépp jot ko addina bépp mu tasaaroo waaye kooka fu mu jaar ab deram dutu setati mukk nga jàpp ne bis dana ñëw da nga tëdd ci bàmmeel da nga layoog sa borom te li nga waxal nit mu dut noonu tasaaroo ay junni doomu adama di jot ci benn kàddu mbokk yi lu mat a ragal moo tax whatsapp yii tiktok yii ak mboolem yi jëfandikoo rek tasaare dégg nga am paaka ñaari boor la kii leer na ne yàlla tax mu ciy jëfandiku mën na caa jëfandiku waaye tasaare ci aw yiw tasaare ci aw ñaawteef lu mat a suuraale la ndax bis dana ñëw nga tëdd ci sa bàmmeel image bi daw ñu ne diw kat ndeket yow moo tuumaaloon nit ba ay junni jot ca te loola dara du ca dëkk mbokk yi loolu lu mat a suuraale la lu mat a bàyyi xel gis nga gor su set wicc ñu teg ko ci téléphone ne dafa jël alali jàmbur gis nga gor su set wicc ñu tasaare ko ci téléphone ne dafa àgg ci doomi jàmbur ñi ngi jégalu ci kàddu yi te am na mën naa am lépp ay wor la ay sos la ay teg tuuma la te it ne ko def ñëpp tooñ ci der la léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ ne diw dafa njaalo te tooñ yooyu yëpp moo ci gën a garaw dégg nga tooñ ci der ndax moom sëriñ bi nee na su xasee faatu amut ne dama koy delloo doomam amut dama koy jox
mbokkam déedéet nee na na nga bëri saw yiw ndax bu ëllëgee nga mën koo fay mën a mucc te yomal xiyam amul jéggale lan moo tax muy kenn ku ne da ngay tàllu la jàllale moo tax jaamu yàlla yii ñuy nekk lu ci waay nekk lu mu bari bu mu ko xeeb na maanaam bu mu ko naw na ko xeeb te gën a góorgóorlu ni ma ko waxee ci njëlbeen gi léegi Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne musta nelaw guddi ci jaamu yàlla waaye di jooy ngir ragal yàlla di sàkku njégalug yàlla ku àgg foofu Serigne Saliou ñun kenn àggu fa foofu te it buñ jullee ñaari rakk guddi jàpp nañ ne def nañ lañ war a def nañ lañ war a def mën nañoo daati dem te fekk deme wut noona yàlla borom sañ-sañ la borom kattan gu amul lu ko soob te lu ko neex lay jëfandikoo kon ki bëgg a mucc na fexe ba bañ a tooñ kenn ci alal waaye na bañ a fexe ba bañ a tooñ kenn ci der te tooñ ci der jamono jii ñu toll gis nañ tasaaroo gis nañ yaatu gim yaatu am na it luñ ci xewal léeg-léeg nga gis koo xam ne donte li mu nekk du dëgg donte li mu nekk du yoon donte li mu nekk lu ñuy tere la muy sàcc ñu caméra ko tasaare ko ak njabootam di ci jot lan moo gën a ñaaw loolu nit ki su fekkee ne da ngay jëfandikoo am na lislaam lu mu la sant ab sàcc dañoo wax ne nañ dagg loxoom attey lislaam yooyu suñ ko mënta jëfandikoo nañ bàyyi yàq der nañ bàyyi tasaare nit ñawteef léeg-léeg nga gis nit jot ci partagé ko wala mu isati ko wala nañ yëg ne ka ko caméra tuyaa bàkkaar bu mu ci am bu toll noonu nga cee am yow mi ko tasaare wala yow mi ko yëg mu neex la léeg-léeg yow mi dem sa bët yem ci da ngay am kersa da ngay rus ndax da ngay yëg ne kii am nag njaboot da ngay yëg ne kii bàyyi nag njaboot te léeg-léeg nit ki donte lu ñu tere la jël alal jàmbur loola mën a dal ak jafe-jafe yoo mën a nekk jàppal ne wàcc fa ndax loo moomut la waaye da ngay gis koo xam ne léeg-léeg fa muy àgg foofa day nekk ci jafe-jafe ndax kuy dund ñun ñiy dund ñëpp nekk fi am lu ñu mën a suturoo duñ xam tey jii Macky Sall mais ku ne ko woon am na ci ñoo xam ne bala ñoo lekk dañuy dem ci ceebu ci sarax lekk ci bu yóbbul seen njaboot ñu lekk du ko gëm ndax xamut luy loolu waaye ñun ñii ku ñu ko waxoon mën nañ ko duñ ko wedd ndax gis naa ñoo xam ne fii ci Touba gii balaa seen njaboot lekk dañuy gàddu seenu soo dem ca xew lekk tibb yóbbul seen njaboot mbokk yi ku mel noonu léeg-léeg Tabaski jub Korite jub wala événement nangam jub amoo fenn foo yaakaar sa borom kër tenewu la wala boog am maa sax bàyyee na la njaboot gu sew nga toog ci ay jafe-jafe léeg-léeg la lay tax a def loo nangam njaboot la koy yóbbu njaboot dafa diis dafa metti donte nag du lu jaadu du lu baax lu ñu war a def waaye ba yow miñ ko def soo yëgee ne kii ay jafe-jafe moo ko tax a def lii suturaal ko ngir jëm yàlla laaj ko yan situation moo la tax ngay def lii nit ki dafay leebir ndax l'islam dafa digle ku def lu yoon nañ ko yedd tey jii yam nga ci mu sàcc sa alal nga gis ko bàyyi ko bañ ko wax dara ba xam jubluwaayam woo ko yedd laaj ko lu ko yóbbee lu mel nii ba mu gaaralal la lu mel nii am nga alal yëkkati ko jàppale ko su ëllëgee kii teg nga ko ci yoon woo xam ne lii mu doon def du ko def Sëriñ Tuubaa nekk na ci kërum njaareem am koo xam ne dafa luubal alal ci kër gi Sëriñ Tuubaa gis ko da koo làqatu Sëriñ Tuubaa daal làqatu moom mi nga xam ne moom lay jël alalam Sëriñ Tuubaa moom moo làqatu ngir bañ waa ji gis ko di am kersa waaye yàlla digal gi nga ko digal mu yar teg nit ñi aw yoon daa bàyyi ba mbir ma jàll mu woote mbooloo mépp toog mu uppe ci wàllu sàcc ne kuy jël alal nangam man mi sàcc alal ji maa ngi yëg ne kon man maa def nangam sëñ man la wax waaye mbooloo mi kenn du xam ne man a ndax man la woon ak moom ak yàlla te man sax man yëguma ne sëñ bi gis na ma ndax bi ma sëñ bi gisee moom ci boppam dama làqatu ngir bañ ma am kersa te it loolu war nañ ko jàngati ci njaboot sëriñ Touba yi Cheikh Saliou Mbacké mi jàngi woon na ko ci sëriñ Touba bi muy nekk fii mbooloo mu baree bari dana sàcc am na koo xam ne dañ ñoo lettali nañ ñu ne boolub añ bi ñu daa indi boolub añ boobu ci lay jël ay keesi xaalis di ko def ci biir boolu añ bi jël ceeb maasale ko ci kaw yan ko gone mu dem yóbbu nee na def na ko ay at waaye benn suur mu def ko bi mu ko defee gone gi koy yóbbu daa fa kastalu daanu ci kanam suñu salit ala ji tasa suñu salit daal du mooy nangu koo xool sax ngir lan ngir sutura ngir lan ngir yërmande ngir xam ne kii lii muy def ma naam donte ajuwut li muy jël lépp sax waaye yërmande gi yàlla digal gi mu digal mu wutu yonent bi alayhi salaatu salaam ci kaw suuf moo tax kooku kon day am yërmande te jamono ji ñu toll nit ñi mbokk yi ñu laaj dimbal lañ ñu aaji dimbale lañ moo tax kuñ ci jël sa alal tasaaroo yuuxoo yi demewut noona am na nag ñoo xam ne ak kàccoore leen ci yóbbu ndax gone góor gu néew léegi rek yor sab jakarta mën a liggéeyoo kooku moom taxut ñuy wax waaye léeg-léeg nga gis ci soxna yoo xam ne li leen ko yóbbee mbokk yi du ak bon waaye ak lan la muy ak ñàkk lu ñu dundale seen njaboot ndax am na ci benn waaye boo xam ne
mais dafa jàpp ndaw si waaye nit ku sell la moom bi mu ko jàppee muy jël alalam ci biir comptoir am te fi muy jaayee la mu bàyyi ko ba mu jël ba noppi te yëgut ne ndaw si moom gis na ko mu bàyyi ko topp ci ginnaawam di ko topp ba xam fa mu dëkk mu dem continuer waat ci ab liggéeyam ba maanaam suuf sedd mu waaxu ndànk solaw dàllam dem ba àgg ci kër gi mu laajte ba gis ndaw si ne ko dama laa soxla wéet ak moom bi wéet ak moom mu ne ko damaa gis loo xam ne yàlla dama digal ne jullit yi nañuy laabirante ci aw yiw te it gis naa loo xam ne def nga ko te bu ma sañoon xam li tax nga def lu mel nii ndax gis naa la nga jël sama alal nangam te it du lu ma la may du lu ma la sarax mu yuuxu mu jooy ndaw si jooy mu ne ko ay jooy sottelu dara man ak yow yàlla ku ko yëg yaa ko wax allahu akbar waaye nag bëggoon naa xam li sabab bi mu ne ko lii de du sama jikko te it tey mooy sama première fois ma jël alal ju ma moomut te it xalaat naa réccu naa te it pexe mu ne def naa ko ngir bañ koo jël waaye kër gii nga gis gone yi seen baay dafa faatu mi ngi toll juróom-ñaari at am ma benn doom bu góor yàlla dogal na doom yu jigéen rek laa am te ñëpp ay tuut tànkal te it gisuma benn mbokk bu ma jàppale ndax jàpp nañ ne maa ngi xëyee ka ñëw léeg-léeg dinaa xëy gàddu sama soow dem ba ci marché bi ma leb li ñu war a dunde yëpp ñëw toggal sama njaboot ñu lekk waaye loolu kenn mënu cee dëkk tey jii nag ma xëy dara nekku fi te événement bi jub si te sama njaboot a ngi nii toog te it dëkkandoo yi ñu dëkkan rus naa ñu lekk ñoom lekkuñu te gor set laa du ma dugg fenn di ñaan ba ma yelwaan ma jàpp ne léegi laa war a sukkandikoo waaye waa ji ci boppam moom dafa jooy moom mi nga xam ne moom alal bi waaye loolu mu jël may na ko ci xol bu sedd lambaat ci poosam lu ëpp lu toll noona yëkkati ko jox ko ne ko soxla soo amati bul def lu mel nii sa jàppe ma tey bis nekk tey may sa càmmi loo am ci soxla waaxul ba agsi wax ma ko lu ma ci mën def ko lu ma ci mën def waaye jël alali jàmbur suñ borom daf koo tere kooko jaar na nit ki foo xam ne ba nit kooku du laal ci alali jàmbur te lam doon saafara moo tax ma ne la am na ñu koy def ñoo xam ne maanaam ñàkk pexe moo leen ci yóbbu waaye nag du luñ war a sukkandiku loo ñàkk pexe doy la sa borom subhanahu wa taala doon di jëf ju suufe la waaye nag léeg-léeg nit ki xelum doomu aadama daf koy jàpp ba mu jëfandikoo yu mel noonu kon moo tax tasaare aw ñawteef wala weer nit wala jàpp ne nit lii muy def ak tayifam la lu mat a suuraaleel beneen bi ci des mooy jëw te it leeral naa jëw ndax wax naa ne li ci aju lépp jàmm bi war na ko bàyyi xel waaye bi ci desoon mooy fen te it ñu gis ne jamono jii ñu toll moom itam lu mat a suuraaleel te it daa bokk ci bàkkaar yu mag yi te it yomb lool ci yëpp anam te suñu borom subhanahu wa taala daf koo tere yonent bi alayhi salaatu salaam tere ab julit di wax lu du dëgg dañoo dénkoon ne aleykum bi sidq fa inna dëdd yahdi ila al bir wa anna al bir yahdi ila al janna dénk naa leen ngeen dëggal ndax dëggu dee xëcc nit ki di ko jëmee ci ak mbaax dee xëcc nit ki di ko jëmee aljanna kon ab julit dafa war a dëggu feneen mu ne tere naa leen fen iyyakum al kadib fa inna al kasiba yahdi ila al fujur wa anna al fujur yahdi ila al naar mu ne tere naa leen ngeen wax lu du dëgg ndax aw fen day xëcc nit ki di ko jëme ci ak kàccoor te kàccoor dafay xëcc nit ki di ko jëme sawar kon it loolu ñu gis ne jamono yi ñu toll dafa tumuranke dafa yaatu lool jàmm bu ci nekk nag war na caa bàyyi xel bu baax a baax sabab bi mi ngi njëkk ci waajur yi ndax ñoom lañ dénk njaboot gi ngir ñu yar kon yar bi ci ñoom lay tàmbale lu addina métti métti lu mu tar ak lu mu métti jaaral ci dëgg ndax lu la aw fen may soo waxoon dëgg am ko lu la aw fen may soo waxoon dëgg am ko kon fen daa bokk ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne bi ñuy lim ñaar fukki bàkkaar yu mag yi fen moomu ca la bokk kon it lu mat a suuraale la ci jamono ji ñu toll te it nit ñi dañ koo jàppe loo xam ne lu yomba yomb la dañ koo jàppe loo xam ne lu yomba yomb la waaye fal ko alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ki bu fenee fen wi day naaw day jóge fii léegi moo tax fen yi gën a gaaw ci la bokk tey jii su ma toogee ni wax lu du dëgg day naaw ba aras su àggee aras day yëngal aras ne ana kisbatul fulaan man maay sew fenu diw sàngam dégg nga diw kat moo ma fen léegi ma tooy xepp maa ngi nii xoolal place bu yàlla ba nam kawe fen dem fa gaawee àgg place boobu muy yëngal day wax ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala diw moo ma fen yàlla nga ko rëbb
te dañuy wax borom xam dañuy wax ne lu ñu wax rëbbum yàlla rek boobu bàkkaar bu mag la kon lu mat a wattandiku la ndax lu suñu borom tere la comme nag li ñu ci yàlla digal mooy ñu yar ci suñu bopp yar ci njaboot gi ndax boo xasee def da ngay naqaree dëkkal ci dëgg day naqaree dëkkal wax nañ si Abdou Lahad Mbacké ñu bare bari loolu tax ñu ko daan wax ne dafa naqari deret te déedéet dafa dëgg woon boo dëgguwul nag ñi dëggoo diku ñoom duñ mën a ànd ak yow te léeg-léeg ñoom dañ lay xas waaye xas wañ lay xase aw tagg lay doon ci yow si Abdou Lahad Mbacké weeru koor nii daa jub si benn ndaw toog ci télé bi wax ne kii de ni mu soofee sëñ lan la ko wax su weeru feeñu buñ lijjantee ba ne weeru feeñ na mu ne weeru feeñu weer des ko lijjanti weer dañ ko gis waaye des ko lijjanti waaye ndaw si daa jubloo xas sëñ Abdou Lahad waaye daf ko tagg ndax dane buñ lijjantee ba ne weeru feeñ na moom mu ne feeñut kon léeg-léeg boo dëggoo nit ñi mañ leen la kirtege ngir xas la waaye xas wañ lay xas bu ñu xoolee tagg lay doon ci yow moo tax kon dëggul jaar ci aw yoon soo dëggoo nag da nga néew ay àndandoo da nga néew ay soppe da nga néew ñu jaar ci yoon wi nga jaar waaye nag suñ demee ba xam la ja yaay gën a wéttaliku ndax Serigne Touba yoon bi mu nekkoon kenn ku ne xam ne dëggu wér géng la waaye bi mu ci dugg wéet na tumuranke na jafe-jafe yu ne gàllankoor na ci waaye nag dem na ba wéttaliku lool bëri ay àndandoo lool te li ko ci yóbbi mooy dëggu gi mu dëggu kon dëggu day bokk yi nga xam ne jàmm bi war na koo melawoo fu mu toll dëggu googu nag ci biir kër yi ci lañ koy tàmbalee mu law nag génn ba ci mbedd bi tasaaroo ba ci société bépp kenn ku ñu am na ca wàll li tax muy kenn ku ne am ca wàll mooy day loo xamante ni ñëpp ko bokk dëggu melokaan bu amoon day daati wér da ngay gis ci jaaykat bi da ngay dem di jënd marchandise wala ngay jënd ci moom loo xam ne mën naa am boo demee ñaari junni la ko jënd mu ne bu bëgg la koo jaay ñeenti junni mën na laa waatal ci sëriñ ba mu jébbalu ne la ñetti junni laa ko jënde te ñaari junni la ko jënde aw fen a ngi noonu bu ko xeeb nga gis koo xam ne day jaay dara waaye jaay gi muy jaay bu ko waxoon li ca nekk ba sikki yi ca nekk da ngay gis ne sikki yooya mën naa am njëggam war a jar du ko jar ngir sikki yi ca nekk waaye dana nëbbu sikki yooyu loolu aw fen la waaye wor la kon it loolu lu mat a bàyyi xel la nga gis koo xam ne da nga ciy gis ci savoor yi bu yàggut benn savoor ci màggalu Poroxaan gi ñoo xam ne dañ koo jël biñ ko jëlee mu war leen a yóbbu waa ji mi ngi Poroxaan ne maa ngi dugg Njaareem ngir jëm si Touba jël si leen te mi ngi Poroxaan génn gut kon loola da nga gis ne jikkoy savoor la woon waaye léegi daa dem ba tasaaroo ba law ci àddina bépp ba jumtukaay yëpp ñëpp maasete di ca wax lu dëgg ba ca desit mooy da ngay gis ne ñàkk dëggu googu day feeñ ba ci njaboot gi day feeñ ba ci borom kër yi day feeñ ba ci soxna yi léeg-léeg nga gis ku la woo téléphone ne la comme ni ma ko waxee ci ginnaaw léegi nan daje birëb sàngam génn goo sukkat ne ko maa ngi ci jumaa ji loolu ngay xeeb wax lu du dëgg la te yooyu yëpp mbokk yi wax naa ne mën naa jur ay jafe-jafe diggante nit ki ak boroomam kon dëggu dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne jaam bi war na di ko samantal mën na ko waru koo samantal fu mu toll yi ci desit mooy weer wi ñu nekk la ca mën a sóoraale lépp jumtukaay yi ñu wax ak melokaan yi ñu wax soo ci duggee ci nga mën a tàggatoo ngir boo ca génnee mu mën laa yóbbu ci ay ci yi bu baax a baax li tax ma ne la jumtuwaay yooyu li la ciy yóbbu mooy fexe ba boo duggee ci biir weeru koor wi nga tàggatu ja soo ca tàggatoo nag boo cay génn day yombal lool sa dund su ko defee la nga bëgg sa diggante ak sa borom lépp da nga ko mën a am kon mbokk yi beneen bi ci des rek muy ñu fàttali bu baax mbooloo moo xam ne dañuy ànd di liggéey lañ war a jiite jëkkal mooy ragal yàlla kuñ jiital ci mbooloo la tax ñu jiital la ca mbooloo ma ëppoo ca xam-xam réwee cam xel gënoo ca mbooloo ma la tax ñu jiital la mooy fexe ba jaarale ci aw yoon waaye it da ngay doxe ne li Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxoon yàlla sàmm ko dëgëral la ku dem ma dem ku demut ma dem te wax naa ne mbooloo mooy li gën a jafe jiit ndax ku jiite mbooloo da nga jiite ku dof da nga jiite ku gàttum xel da nga jiite ku wér da nga jiite ku wéradi da nga jiite ku am xel da nga jiite koo xam ne ku ne ngay jiite yow miy jiite nag da ngay fexe ba bañ a yor béjjënub ginnaaw waaye ñi nga jiite yow bul lijjën seen déggi biir yooyu ñu yor yow fexeel ba muñ déggi biir ya waaye nag yow bul yor béjjënub ginnaaw
ndax boo yoree béjjënub ginnaaw yow da nga leen lor te ñoom seen dégg biir mën nañ laa lor te yow kenn nga sa gennuk lor mën nga koo muñ te xam ne yàlla mi la jiital ci mbooloo ma moo la teg lu mel noonu te ku yàlla jiital ci kanam mbooloo jiital na la ci lu diis a diis lu kawe kawe loo xam ne su fekkoon ne pas-pas waa xam-xam ba kattan moo koy maye mën naa am doo ci àgg te it lu mu doon moo xam ab dayre la moo xam lu mu ci mën a doon suñ tànnee jiital la rek jàppal ne jiitalug yàlla la nga sant ci sa borom warmaal sa borom te xam ne yàlla mii la jiital ci kanamu mbooloo moo tànn mbooloo mii jiital la ca nga doxin ca doxin wu rëy ci njiitu réew ci njiitul dayre ba ci sax kum ci mën a doon rek ñëpp dañuy daal dugg ca biir ndax li tax mu am solo mooy du sa pexe du sa man-man waaye kattanug yàlla la mbooloo mi téeméeri nit nekk ca ba ñaar téeméer sa jëmm ji doy leen ñu ne diw rek ñëpp ne waaw waaw loolu rek war na la may confiance boo xam ne loo gis ca mbooloo ma mën koo muñ loo ca dégg mën koo muñ te it bul sandam lu dara lu war a lijjanti doxal sa tànk lu war a defar doxal sa tànk su ko defee ñi topp sa ginnaaw boo doxee ku dem ma dem ku demul ma dem boo gëstoo da nga gis mbooloo mépp topp sa ginnaaw waaye nag boo nee naa xaar mbooloo mi mu jiite dox ma doog a dox du sotti Serigne Sayli waxoon na ko ci waxam ji siiw ja ne dama leen di jiital su ngeen ko nangoo dama leen di jiital topp seen ginnaaw su ngeen nanguwut it maanaam daal duñ tàggoo ci waxin ji moo gën a gaaw duñ tàggoo kon nag loolu ñun ñëpp war nañ ko royee ci Serigne Saylihu Mbacké muy doxin wu am solo ngir bañ a tënk ngir xataay waxtu guddi bi liñ ci mat a bàyyi xel mooy koor gi ñu nekk yàlla bu mu doon suñ mujj koor waaye it li ci suñ borom santaane nañ ko def te sellal ko ngir jëm yàlla subhanahu wa taala te doxalin ci ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane lépp lu ci jub ñu sant ko suñu borom subhanahu wa taala lu ci dëng gàtt ko am xam ñàkk façon waaleykum salaam wa rahmatullah bu ko defee ñu teewlu laaj. bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mbooloo ñëpp yéen baalu xàq bu baax a baax di rafetlu waxtaan bi nga xam ni sëriñ Cheikh na doon na ko waxtaan mu nekk waxtaan bu am solo di ñaan suñu borom bàyyi waat ñu bañ teg ko ay attaques yàgg ko defee ci année bi jot kon dañuy profité ci laaj yi rek ndax mel na ni waxtu bi dafa gàtt kon suñu laaj bi njëkk rek day commencé bi ci lay laaj ndax ñi nga xam ni dafa wóor ba noppi di tux cigarette ndax koor googu def na ko nangu wala. waaw jërëjëf Serigne Abdou Lahad ci laaj boobu cigarette dafa bokk ci nga xam ne ki koy jëfandikoo bëccëgu weeru kooram du wér kooram du baax ndax saxaar dañuy wax ne saxaar yi rek nga xam ne yaa koy taal di ca noyyi tam am tamit dugg sa biir bool yi rek sa biir gémmiñ rek loolu day yàq koor kon nag li ngay manque kenn waxaaliwu kon ku woor di jëfandikoo cigarette da yëg ne bis booba kooram baaxul allahu taala alam. jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu kon dañuy jaar ci laaj bi nga xam ne moo topp muy ki nga xam ni day woor ba noppi te du julli waxtu juróom ndax kooram googu def na baax wala. waaw jërëjëf bu dee ci sariya di kenn du ko woorloo waat koor ga moom baax na ndax jotewut ak julli ga dara ñaari jàmm yàlla yu dajee la waaye nag ca dëgg-dëgg moom bu doon xaqiiqa dañuy wax ne koor ga moom deesu ko nangu ndax lim bàyyi ponk boobu moo gën a màgg muy julli kon koor ak julli dañoo lënkaloo ndax ñaari farata la yu la suñ borom gàll waaye nag bu dee atteb sariya ñu koy jëfandikoo kenn du ko woorloowaat kenn du da ngay fay bis waaye nag def na lu ñu tere ndax julli moo gën a màgg ci mboolem jaamu yàlla yi waaye nag ca sariya moom kenn du ko woorloowaat waaye nag na yëg ne moom koor gi daanaka ci niil rek lay mujj ndax julli ak koor ñu ànd ñaari jaamu yàlla kon daa mel ne da ngaa nangu benn bi lànk benn bi te yàlla nag mbiram dem wut noonu booy nangu da ngay nangu yëpp wallahu taala alam. jërëjëf ci tontu am solo yooyu ba tey dañuy jàll ci laaj bi nga xam ne moom moo topp muy ki nga xamante ni si mën naa woor ba noppi mu lànk bañ a woor jël xaalisam di joxe nit ngir bañ a woor rek moo tax mu def loolu ndax koor googu def na ko topp wala. waaw ki mën a woor moom kenn sant ko mu joxe mut kooka bu lànkee woor ab kàccoor la ab saay-saay la bu attee lislaam doxal dañuy jëfandikoo moom ci forcé ko ngir mu woor waaye mudd ma muy joxe du suñ ko tuddee sarax du moom alalam ju tasaaroo la ndax deesu ko nangu deesu ko ci fay benn bi yool ndax li tax mooy liñ ko digal mën na ko mu lànk bañ a def loola di wuti leneen kon loola ñaawal suñu borom subhanahu wa taala la nax sa bopp it la te la waykat boo xam
nax sa bopp it jàmm bu koy def rek mucc ci maanaam ami jafe-jafe képp ci ngay mucc kon koor ga du wér mudd ma muy joxe du baax duñ ko nangu ndax lan mooy liñ ko sant mën na ko wallahu taala alam jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu ba tey day jàll ci beneen laaj mu ni ci dee laaj ki nga xam ne dafa wóor ba ngoon jot maanaam ngànt dab ko moo xam dafa feebar wala ñu gis réegal yu demee noonu ndax bu dogee koor googu def na ci topp dara wala waaw jërëjëf ci laaj boobu su fekkee ne ngantal réegal moom koor ga yàqu na bis boobu da koy fay ak lu waxtu wa jege-jege su fi jant soogul rek waaye yu ko fi gisee rek koor ga yàqu na ba ci des nag fekkee ngantal tawat te li des ci waxtu bu bëriwut te mën a muñ ba dog baax na su munta muñ it ba mu dog it ngantal tawat moom saa yu lay gaaree mën ngaa dog su jàllee bis rek ngay fay moom ngant lu mën a doon rek su fekkee moo la tax a dog dooy kafaar du ci wat dara du ci wat bis rek ngay fay waaye nag bu dee ngantal tawat ba yu mel noonu te la des ci waxtu bu bëriwut la gën mooy bàyyi ba waxtu woowu su fekkee ne boo ko muñee doo ci am benn jeexit ci sa wàllu wér-gu-yaram nga muñ dog su fekkee ngantal nag régal moom du xaar dara moom koor ga yàq na ci ca fa nga ko gisee ci saasi rek allahu taala ala jërëjëf ci tontu am solo yooyu ci tamit day laaj mooy ki nga xam ni maanaam buy xasee dugg si weeru koor su neexee maanaam su amee jot rek lay woor bu ko neexee woor bu ko neexee du woor ndax kooku def nañ ko topp ci koor googu wala te mu kàllaf la maanaam heure bu sentiree woor rek lay woor kooka de mel na koy ñaawal suñu borom rek ndax mu kàllaf moom li ñu wax léegi ci biir waxtaan wi muy yu dajee ci moom sart yi bi dajee ci moom bu dajee ci moom tam mën a woor kooku woor gi farata la ci moom su ko bàyyee nag kon bis bu ne nag yëg ne bis yooyu mu bàyyi yëpp bis bu ne kafaara da ko cay waat kafaara ñetti xeet la benn ba mooy goreel jaam wala leel juróom benn fukki miskin wala mu woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne bis buñ ko dog day fay loolu nag bu ko yekkee bis yam dog bis yam santiru yëpp moom kon xam nga mënu koo fay kon nag mi ngi ci ak réer gu màgg a màgg te it bu ko tuubul ba faatu mën naa dajeeg lu ko naqari kon nag la gën mooy mu jëfandikoo yooyu ci benn te xam ne mu kàllaf la koor gi di farata la suñ borom moo ko gàll allahu taala alam jërëjëf ci tontu am solo yooyu ci tey moom day laaj ndax mbuurub koor dafa war ci jullit bi ci force waaw wala déet waaw muurum koor moom la ñuy wax sakkaatul fitri muy asakay muurum koor moom tëkkuwut ci ñu doon woor dong mboolem jullit ñëpp dañ ko war a génnee ñaari fan njëkk koor yi am na ñu ne ñett njëkk koor yi am nañu bisu koor yi bit laata jant di fenk su boobaa ci lañ koy génne moom tëkkuwut ci yow mi doon woor dañuy wax ne ki am li mu mën a dunde ci bëccëgu weeru koor bi maanaam ci bisu koor bi la ca des da caa war a sàkk muurum koor muy asakay muurum koor mu génn ko jox ko ñi ko aajowoo bu boobaa it liir bi nga xam ne sax daa judd njëkk fenk fajaru bisu ayit bi kooku dañ ko génne waleen ki nga xam ne daa faatu njëkk maanaam fekk muy war maanaam bi muy war bi fajar di fenk maanaam 9h 10h ci diggante boobu la faatu kon kooka bi muy war mi ngi dund kooka it dañ ko génne waleen kon zakat fitri te muy azakay muurum koor ñëpp la war ñi doon woor ak ñi wóoru ñëpp bu boobaa ku am loo xam ne leer na la da nga mën a jëfandikoo li bisu iid bi laaj muy bisu koor gi la ca des nag da nga caa war a sàkk zakatul fitri nga génne ko kenn ko ne nag ka aju ci sa dund yëpp yaa ko génneel moo xam sa baay sa ndey ak ñi nga xam ne ci sa dund yëpp lañ aju su boobaa yaa leen génnaa leen zakatul fitri te muy azakay muurum koor wallahu taala alam jërëjëf ci tontu am solo yooyu mu ne laaj bi xam ne mooy topp jëmul ci wàllum koor waaye dañ koy laaj leen ngir xam ba xam lan la ci islam wax muy ki nga xamante ni si maanaam dafa am soxna ba noppi daal di wéradi yoo xam ni doy na waar te soxna ba noppi bëgg a tas te loolu ñu ko baatam ndax loolu la ci islam wax mu ni ki nga xam ne dafa am soxna ba noppi ki nga xam ne dafa am soxna borom këram tawat boo xamante ni si luñ ko tuddee wéradi ba noppi mu bëgg a tas sëyam te jëkkëram mayu ko baat ndax loolu lan la ci islam loolu it laaj bi des koy delloo ndaw si diñ ko koy delloo mooy dañ koy laaj lan moo tax mu bëgg a tas su fekkee ne wéradig yaram gi moo tax mu bëgg a tas kon kooko dañuy tànnaloo borom kër bi ci coobare boppam su fekkee ne nag am maa yeneen yoo xam ne
da caa nekk ci biir ndax ki tawat mën na am yeneen yoo xam ne mën naa nekk ci biir su boobaa ndaw si mën naa am du mën a muñ yooya su boobaa nag kooka moom su borom kër ba bañee it dañuy dem ci att yoon mu tas sëy bi waaye nag su fekkee ne tawat yaram nii ngir tawat rek te amul benn sabab boo xam ne moom soxna si da cay am jafe-jafe su boobaa moom borom kër ba mooy tànn te la gën muy kóllëre nit ki boo ànd ak moom ci bi man su demee ba mën a nit da ngay ànd ak moom ci ngor googa waaye nag su fekkee ne soxna si moom ci boppam am na ci loo xam ne ci wàllu tawat ji day gàllankoor ci ak dundam moom baa boog mën na ko yóbbu ci ak mooy yàlla su boobaa nag moom dañ koy forcer ci borom kër bi ngir mu may ku baatam su dul loolu nag moo tax kon laaj bi faaw day dellu ci soxna sa ngir moom li tax mu bëgg a tas mooy lan li tax mu bëgg a tas su boobaa nag suñu xamee lan moo tax mu bëgg a tas tam ñu xam ne àqam la moom lu des ci moom su boobaa duñ tànn looti borom kër ba su lànkee bañ ko fase su kilifa ak jullit ñi tasee sëy ba sëy boobu daan nay tas su joppee idda ba iddaam jeex su gisaatee keneen suñ ko mayee dara nekku ja waaye nag su fekkee ne tas gi amul benn sabab te it amul benn gàllankoor lu tawat ji képp te tawat ji gàllankooru ndaw si ci wàllu dundam su boobaa borom kër boobu mooy tànnal boppam allahu taala alam jërëjëf ci tontu am solo yooyu beneen laaj bi topp tamit jëmul ci wàllum koor waaye daf koy laaj ngir xam mooy ki nga xamante ni si bi muy judd suñu borom daf ko nattoo mu judduwaale ñaari cër maanaam awray góor ak awray jigéen tax kooku maanaam day dolloo wala du dolloo. waaw loolu de borom xam-xam wax nañ ci ay yu bëree bëri dañoo wax ne dañuy xool cër bi ëpp lu muy jëfandikoo su fekkee ne cëru góor ba dañuy gis ne yi góor di def yépp ci cër boobu moo koy def kon boobaa dañ koy atte góor su fekkee ne dañoo xool ne cërub jigéen bi li ëpp ci li jigéen di def ci cër boobu la koy def su boobaa dañ koy atte ci cërub jigéen maanaam cër bi léeg-léeg da nga gis cër boo xam ne am na ñu ko yàlla binde su boobaa nag cër bi nga xam ne mu ëpp li muy def ca loola rek lañ koy yéegi waaye loolu ci boppam moom ci boppam dana ko xam waaye su boobaa ñii miraas it bu fekkee ne alal yuñ koy miraas la loolu day bokk ci li nga xam ne dañ koy gëstu ci moom waaye cër bi nga xam ne moom la ëpp daal lu muy jëfandikoo ci cër ba bi ci des mën na caa topp dangay gis koo xam ne léeg-léeg ci giseen rek day am benn baaraam bu def waaye baaraam da ngay gis ne du ci man dara du man ci baaraam boobu dara du ci defe dara su boobaa kon kooku xam duñ ko atte ci baaraam boobu moo tax kon cër bi ëpp lu muy jëfandikoo su fekkee ne cër góor ba buy def li wàllu tuuru ndox ca booba la koy defee su defee leneen nit ca booba la koy defee kon dañuy jàpp ne kon cëru góor ba mooy cër bi lee nattu la ci moom ñu atte ko ci góor su fekkee ne gis nañu cërub jigéen ba lu ëpp ca la koy defee su boobaa it ñu atte ko ca cërub jigéen ba allahu taala alam jërëjëf ci tontu am solo yooyu ñu jël ci laaj bi xam mooy topp xëy na dina xaw a xorom topp ci dégg-dégg muy ki nga xamante ni si dafa woor ba 18 heures maanaam mu forbët yàlla def maanaam nelaw yu ëpp ko doole ba mu xëyaat suba ci ay boori 10 heures yooyu maanaam dëgguwul daal nelaw dafa sax donc kooku koor ga dafay continuer war kooku moom xanaa dëkkut ak kenn daa mel daa dëkkut ak kenn su boobaa bëccëg gi mu yeewaat bëccëgu weeru koor la du ca sañ a lekk du ca sañ a naan du ca sañ a lekk du ca sañ a naan day continuer rek am naa moom dana métteeg moom waaye nag su dogee ci bëccëg gi ngir ne damaa nelawoon ngir yeewuma su boobaa day kafaara lam def ku maanaam ak tay yëfam la te kon nag ci coobare boppam la nelewe la gën nag mooy na continuer rek ba dog jot mu dog waaye nag moom sàggan na ndax lu yiwu yu bëree bëri romb na ndax jaamu yàlla dañ koo taamu lool ci biir weeru koor kon koor du nelaw rek ku sàggan la ci yiw yu bëree bëri raw na waaye nag kon ni yëg ne koor ga moom du ne damaa nelaw comme ba tey 10 heures yi jot na rek yeewu naa lekk boo liggéey ma continuer su ko defee day kafaara tey lu ci yam képp allahu taala jërëjëf ci tontu am solo yooyu mu mel ni kon def na ñett laaj yoo xam ni moo ñett laaj yoo xam ni moom muy nan la ñuy wooree ndax bëri na ñoo xamante ni si ñu ngi woor te ak xiif rek lañ di jëlee ak mar te xamuñu nan lañ war a wooree. waaw koor de suñu borom subhanahu wa taala daf koo digal jaam bi su nekkoon nag ni nga war a def mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo ci bëccëgu weeru koor waaye ñaar yooyu nag ñoo ci gën a tuuti ndax Sëriñ Tuubaa ne dëgg-dëgg koor mooy sa cër yëpp woor dëgg koor mooy sa cër yëpp woor sa loxo bi bu mu laal alali jàmbur
ci biir weeru koor bi sa bët bu mu xool lu ñuy tere ci biir weeru koor bi sa nopp bu mu déglu lu ñuy tere ci biir weeru koor bi waaye boo génnee it ak tàggatu la ngir nga saxal ko kon dëgg-dëggi koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo waaye nag ñaar yooyu ñoo ci gën a néew wala boog ñett yooyu ñoo ci gën a néew waaye dëgg-dëggi koor nag mooy ni ko Serigne Touba tënkee mooy sa cër yëpp woor tey tënkoon ko ci ne sawmul xusuus sawmul xumum sawmul xusuusil xusuus mooy sawmul xumum mooy yomb la lekk woor nga bàyyi lekk bàyyi naan waaye nag cër yi ci des moom bi war a gémmiñ gaa ngi jëw loxo baa ngi jël lu mu moomut nopp yaa ngi déglu lu ñu tere bët yaa ngi xool lu ñu araamal kon yow bàyyi nga lekk bàyyi nga naan waaye sa cër yi wóorut moo tax kon na ko sëriñ bi jàngale woon dëggi koor mooy cër yëpp woor mais bu nit ñëwoon sax ci yow bëgg laa wax ay caaxaan ni ko alayhi salaatu wasalaam jàngalee ne ko man damaa woor kon koor dëggi koor du bàyyi lekk du bàyyi naan moo tax sëriñ Tuubaa ne dana am gaa yoo xam ne dañuy ànd ak gaa yi di woor nit ñi di woor waaye ëllëg yu may xiyam duñ ci am lu may xiif ba ak maram waliyaasu billah ndax bàyyi nañ lekk bàyyi naan waaye nag dañoo bàyyiwut yi ànd ak bàyyi lekk bàyyi naan te bàyyi lekk ak naan ñoo gën a néew ci koor allahu taala ahlam jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu laaj bi itam jëmul ci koor waaye des koy laaj leen ngir xam muy léegi si jigéen ñi nga xamante ni noonu lay jafee leen mbirum soxna comme tey day dem si kër diw di fa ñaan soxna ñu lay jafeel di la lay xaalis boo xamante ni si yoroo ko ba mu yàgg ñu doog a nangu ndax loolu lislaam wax na ci dara wala. waaw jërëjëf mbirum soxna lislaam li mu santaane bu ko nit ñi defoon lu yomb lay doon waaye jamono jii niñ ko tarale moo tax ñu bëri yaakaar naa ne ci ak lamb lañ jëm ndax li tax mooy da ngay gis foo xam ne su fekkee ne yow dañ naan premier cadeau ak nuñ koy tuddee seen yooyu ñuy tudd da ngay gis koo xam ne waaw bala ngaa dugg dañ lay laaj 300000 wala 400000 dégg nga te 300000 400000 dañ naan la premier cadeau la wala boog ñu ne la may gu njëkk la te may gu njëkk ak may gu ñaaree rek ñetteel ak yooyu lislaam xamu ko lislaam ab sëy lenn rek la ca nangu lenn la ca reconnaître muy ak can te can sax dañuy wax ne la su fekkee ne tudd nga ko man koo amaas danañ nangu sëy ba ñu fas ko can googu bu dee Seex Mamadu Muntaxa ci juróomi junni ak ñaar téeméer la ko tënk juróomi junni ak ñaar téeméer nag ñu toxna du la tënk kon yombal waaye lislaam da caa def ak jàppandal ba ne ki ko amul sax de bu ca amaasee dara baax na baa mu ne danaa ko joxe bu boobaa dinañ ko mën a fasal sëy bi waaye jamono jii ñu toll ni ko nit ñi tarale te mu ëpp ci jigéen ñi day metti su boobaa nag metti googu mu metti nag day tax gaa yu bëree bëri dañuy bëgg a dee ci ak célibataire te it mu ne su ca muñ mu ne su ca dëkk te it ñu bëree bëri leen ko yóbbee mooy waajur yi da ngay gis koo xam ne dana bëgganteeg nit ñu bëggante te yàlla tax waaye ñu ne ko du sab nawle lenn mooy du am amam bëriwut loolu nag ñaare l'islam xamu ko nangu ko l'islam daam lim nangu ab julit la doon na ko baax nangu naa jaam yàlla mën na laa yor su boobaa ñaar ñooñu mën nañu ànd lii nga ciy dégg yëpp ay géwél ak géer ak nangam ak nangam yooyu yëpp suñu aada képp la amaa nag li ngay may jigéen gi bu doon ay milliards yoonu kenn nekku te l'islam it nag terewu waaye nag ab sëy lu alal ji gën a néew mu gën a barkeel su boobaa nag yow mën nga ko sa poos mën na ko nga may ko lu la soob su boobaa kenn l'islam du la ne déet loolu sa coobare bopp la waaye ak can képp mooy farat ci ab sëy te ñaari saa yu teewee rek te ñaar ñi bëggante seeni kilifa seede ko su boobaa suñ ko mayee sëy boobu day wér te day barkeel ndax lan moo tax alal ji néew moo tax ba ci sax can manes na ko remplacer ci nga waxaaleeg nit ci nangam tey jii nga doon ab jàngalekatu alxuraan nit ñëw ne la sama doom ji kat dama bëgg nga jàngal ko bu wàccee muy can gi ma may la ko def nañ ko ay nit yu bëree bëri gis na koo xam ne lim cànnalee nit mooy kaamil bu mu bind mu joxe kaamil bi muy can gi ñu may ko soxna kon can moom lu yomb la su xasee am ci sëy rek daat nay dagal waaye nag nii ñu ko taralee moo tax ñu bëree bëri di bëgg a dee ci ak célibataire ndax la ñuy laaj lépp mënuñu ko te it bu boobaa day metti te bu boobaa jigéen ñëpp ci lamb la ñu jëm ndax dañu ëppee góor ñi lu bëree bëri te gars yi nangu ñëwul benn bay ñaar ndax mettit gi nga xam ne mettit googu dañ koy ji dund allahu taala alam Mor Diagne doon di am solo yooyu ci tey day laaj maanaam ci wàllum naafila moom nee na day naafile waaye su rukkoo du wax dara
ba tey bu sujjóotee tamit du waxtaan ndax maanaam subhaana rabbiyal asiim yooyu mu war a wax des koy topp ci julli gi war a. waaw sàbbaal yooyu de lu ñu sopp rek la ci julli su ñëwut it yàqu dara ci julli gi moom bu ko neexee su ko bàyyee ci tey fa ma ñàkk ak teyam dara nekku ci du yàq dara ci julli gi waaye daal na taay ñëw faatiha ji su fekkee ne daa topp ci imam buy tari mën na tekk di ko déglu la muy tari su boobaa mën naa bañ a tari mën naa taxaw rek di déglu la imam bay tari su ruukaanee bu waxee subhaana rabbil a'la dégg nga boobu day gën a baax su ruukaanee su waxee subhaana rabbil azim wa bihamdi dara nekk day gën a baax su ko bàyyee dara nekku ca julli gi wér na su demee ci sujjóot bu waxee subhaana rabbil a'la day gën a baax su ko bàyyee dara nekk ci julli gi wér na kon loolu lu ñu soppale ci biir julli gi rek même julli farat sax soo ko ci bàyyi woon dara du la ci war allahu taala alam. jërëjëf ci tontu am solo kon léegi ñëw ci laaj bi jub rek muy loo xamante ni bëri na ci jamono ji lool muy ci wàllu jëw xëy na ñi nga xamante ni dañu woo jëw wala ñuy demee noonu donc seen ko def na wax na mu wala. waaw loolu jëw moom ba tey dañuy wax ne daqante wut ak jëmmi koor gi sariya moom duna ko waraatal bis booba waaye nag dëgg-dëgg nag koor ga nangee fuñ ko ndax koor guñ nangu soo ci nekkee da nga bàyyi xel wax lu dul noonu te it jëw sax da ngay gis ne bu njëkk nit ki bu ko masaa def su ñëwee jege la day xeeñ ndawal borom xam-xam yi daa nañ ko misaal ci ne ci dëkk ak fonce wala xet bu naqari day dem ba moom day sexañ ci moom xet gi du ko bàyyi xel waaye gan bu ne woon salaamaaleykum rek day dari ba kanam waaye ñi ci dëkk moom dañ cee dëkk ba duñ ko bàyyi xel moo tax jëw ñu ne ñun ñi ci dëkk dañ cee dëkk ba léegi kenn du ko bàyyi xel waaye ab jëw kat dëkk bu la masaa di jege gémmiñ gi dañuy wax day xeeñ ndawal léegi nag saxañ gum saxañ ci xet gi ci ñun ñëpp moo tax kenn du ko bàyyee te xel kon nag kii xeeñ ndawal moom daanaka xam nga ne doy na war waaye nag koor ga moom sariya duna ko waraatal moom waaye nag na yëg ne ca dëgg-dëgg nag koor ga moom manqué na ndax woor ba noppi di mayew yiw loolu bokk ci li nga xam ne loolu lañu tàmm wallahu taala alam. jërëjëf ci tontu am solo yooyu kon loolu moo nekkoon laaj yi nga xamante ne si moom moo fi jaar muy fukki laaj ak ñett yoo xamante ne si doon nañ ko laaj sëñ Cheikh Naam mu tonte ko li nga xamante ne si noonu la waree di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di ñaan tamit di yàgg ko fekkee ay at barke Cheikh Khadim kon dañ koy jëlaat na ko defee mu sant mbooloo ñu ñaan ba beneen yoon incha allah. la bu ko defee di jaajëfal bu baax a baax mbokki daayira yi nga xam ne ñoo taxawee jataay bi muy daayiratu tawfiq nga xam ne mooy magi daayira bi ak daayiratu shaa'irin waaye daayiratu naylul maram ci ñetti daayira yi nga xam ne ñoo ko taxawee ak Touba ca kanam ngir jëmbal ak dundal weer wi ñuy ñaan yiw wiñ ci sàkku ak yiw ñu ci bëgg ak li fi rot te muy jub ñu tasaare ko ku ci jariñu ñu jariñu ci ku ci jariñu ci ñu jariñ te faaw ñu jariñu ci ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne ku tasaare aw yiw jariñu ci waaye ku tasaare ab sabaan it noonu nit ñi tere ne ki tasaare ab sabaan nit ñi dañ cee jariñu yow mi tasaare aw yiw it nit ñi dañ cee jariñu kon ñi ngi ñaan suñu borom sàmm leen dëgëral leen kattanal leen jataay bi it dem ba bokk ci jataay yu màgg yi nga xam ne mboolem jullit ñëpp dañ cey teew waaye mboolem borom xam-xam yi ñuy xaràññee ci dëkk bi yëpp di ko teew di ko ànd ak ñun ci barkeb Serigne Touba nañu xam ne it def nañ lu am solo ndax donte benn kàddu moo fi jipp te nit jariñoo ca loolu yiw wu màgg wu rëy rëy la te it léeg-léeg ka lay teewlu mën naa doon ko soree sori jariñ ci lu mu réere woon te mën naa am bu jataay bi amutoon du ko am ndax léeg-léeg ki bëgg a jariñe ba mu bëgg a jàngee du ne kaay leen ma defal leen loolu day mel ne waaye nag bu la ci nit jàppalee ba nga mën koo tasaare te xam-xam loolu rek la laaj loolu rek la am kon day mel ne yiw wa kooku moom yiw wa moomam màgg te Serigne Touba loolu la doon jàngale kon nag bëgg-bëgg Serigne Touba biñ ciy sàkku ba tax ñu def ko yàlla nañ ci dajee ngërëmam Serigne Touba ci barkeb Cheikhoul Khadim bi ci desit ñu ngi ci mujjug fan yi mujj yi ndax ñu ngi xaajal koor gi tey jii jëm ca fukk ak juróom yu mujjee te fukk ak juróom yu mujjee fukk yu mujjee ca lañ dëppoo ci laylatul xadar ca la nekk kon nañu fexe ba góorgóorlu la ca war lépp ñu taxawe ko la ca war ci ay jaamu yàlla yépp ñu góorgóorlu bu dee xiyaamul layli yi mooy taxaw guddi yi ñu fexe ba sàmm ko te fonk ko ndax laylatul xadar mooy genn guddi gi nga xam ne alxuraan moo wax ne xayru min al alf dahr moo gën junniy weer lu gën junniy weer nekk ci benn guddi te boo tàllalee sa borom say loxo ñaan ko la nga ci ñaan ak lu mu mën a doon du ko delloo kon nag war ngaa góorgóorlu ci fexe ba sàkku ko soo munta nelaw guddi gi maanaam munta xoolee guddi gi yëpp fexeel ba laanaam yu mujj ci guddi gi 5 heures 4 heures jàpp suuf
nga fexe ba jug donte ñaari rakka la donte ñeenti rakka la donte da ngay jàng alxuraan as tuut donte xasida ngay jàng nga def ko ngir barkeelu tàllal say loxo ñaan sa borom ndax waaye waxtu yi buñ ci daa toll nitu yàlla yépp dañuy góorgóorlu da sëñ Tuubaa waxoon ne xaamu siraan li ihya iddujunaat baaxu futulan bi sikrillahi qalihim fa namu fi leyli baaxu bil munajat tajiful madajaa fi leyli junubuhum nadina salma wa layla bi busharat loolu nag waxtu yu ne lañ ko taamu waaye fii ñu toll nag fi lañ ko gën a taamu su ko defee bu dee zakatul fitri yi danañ koy fàttali ci groupe yi ak di ko leeral ndax buñ ko teelee jàngale mën na lënt ci xel yi ndax léeg-léeg am soxna yoo xam ne seeni borom kër day nekk ci réew mu bàyyi leen ngir ñu war koo génne te mën naa am duñ xam nañ koy génne loolu nag ñaare yi topp ci WhatsApp yi incha allah danañ ko ci def ay audio ak i vidéo ngir tasaare ko ku cee bëgg a jariñu mën caa jariñu bu baax a baax yàlla suñu borom defal ñu tawfiq defal ñu ndimbal nangul ñu suñu koor waaye nangul ñu mbooleem jaamu yàlla yi ci def yëpp lu ci jub ñu sant ko subhanahu wa taala lu ci dëng matal doomu aadama la gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واذكر كتيا نافع صل وتسلم باحترام على النبي